barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu di leen saar di leen baal ak di leen baal ak ñaan suñu borom mu bon jigal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér ñu fas yéene di kaat ak yéen ci seen naafila bés bi guddik fukkeel ga ak ñeent ku ca julli juróom-ñetti rakka bu ci ne nga tar ca fatiha benn yoon isaa jaa juróom-ñaari yoon guddik fukkeel ga ak ñeent ku ca julli juróom-ñetti rakka bu ci ne nga tar ca fatiha benn yoon isaa jaa juróom-ñaari yoon ku ko def mel na ni ku saraxi junniy diinaar goreel junniy jaam leela junni ñu xiif te dees na nangu ak julleem ak kooram te dees na ko musal ci ayu àdduna ak alaxira yëpp te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit te dees na ko ràmmulo ci ñu waroon a dem sawara lu ko soob ñu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab yal nañu yàlla nangul leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf